يالله بالمصطفى السيدي يالله وبخليلك إبراهيم يالله وبكليمك موسى سالم خليل وبسعيد وإسماعيل يالله يالله يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة. bisimilah barki borom Tuubaa mbokk yi ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di sant bu baax borom bi ci bés bi mu taw féexale ñu fekkee ko di ko dund muy màggalu xasida yi fii ci diwaanu Paris ci seen plateau spécial bi la ñu amal ak seen télévision Jaalibatu International comme niñ ko di defee rek suba ba léegi di ko ànd ak sunuy gan. waaye ci gan yooyu tey ñu am tawféex di dalal déjà sunu mbokku taalibe waaye tamit di koo xamante ni macha allah saa borom daa def fële ci Sénégal mu fay yëngu en tant que commissaire aux enquêtes économiques waaye tamit doon président parti politique bi di wax jëf muy Serigne Ahmadou Touba Niane. ñu am tawféex dalal ko ci plateau bi le sëñ Ahmadou ñoo ngi lay siyaar bu baax yaram te di la bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokk internet yi. jërëjëf Serigne Cheikh Fall maa ngi lay nuyu tam di la siyaar bu baax di nuyu mbokk internet yi di leen siyaare bu baax. vraiment di rafetlu liggéey bi muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. barka jërëjëf yéen a ngi bàyyoo ko ba Sénégal ñëw ànd ak ñun bés bile di sunu tawféex it ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen masaw coono suñ ko sañee sëñ Ahmadou en tant que commissaire aux enquêtes économiques suñ ko waxee rek on parle directement de l'économie ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu sur l'impact économique des mourides au niveau de la diaspora. waaw maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziyaarewaat bu baax a baax xam naa laaj bi nga laaj bu am solo la mais da nga maa waroon a njëkk a laaj nag balaa nga may laaj commissaire aux enquêtes économiques. man sama wàllu bopp lan moo ma boole ak xasida yi. waaw loolu la ñuy tëjee mën a teew ci xasida yi waaw loolu la ñuy tëjee kon nag baax na. moom la ñuy tëjee. ku wax Ahmadou Bamba moom. war a wax xasida yi waaye gën naa sori foofu. tarkalla. ndax membre kuréel 1 laa woon. ndeysaan. déet looloo tax ba danañ fi ñëwaat léegi. tarkalla baax na ko incha allah. kon nag yaakaar naa ni waxtaan bi li ëpp solo mooy ñu xool diaspora bi ci boppam taxawaayam. ndeysaan. diaspora bi soo bëggee xool taxawaayam ci tënk. su ñuy wax taxawaayu diaspora bi murit yi dañ ci am doole lool. ndeysaan. soo bëggee xool taxawaayam xaj na da nga koy natt ci nattukaayu économie natt ko ci nattukaayu portage culturel nga xam ne sax portage culturel boobu journée xasida yii bokk na ci mën naa bokk ci li nga xamante ne dafay faciliter dafay remorquer l'économie. kon boo xoolee Sénégal dëkk la boo xam ni PIBM ñu ngi ko xayma ci ngën ngaa bari 20 000 milliards am na sax xayma yoo xam ne yées na ko. waaye tey boo jëlee 20 000 milliards mu PIB Sénégal tey am na estimation yoo xam ne ci banque centrale la jóge des États de l'Afrique de l'Ouest boo xam ne dafay estimer ci 700 000 sénégalais yi nga xamante ne nekk nañu à l'étranger ci diaspora bi. waaw xam nga chiffre boobu ëpp na ko waaye formellement. dëgg maanaam lu tolloog 1200 milliards. day jóge ci ñoom jaar ci les circuits réguliers. waaye xam nañ ni beneen évaluation dafay wax ni 2500 milliards. day jóge ci diaspora bi ndax ëpp nañ 700 millions. loolu tam yeneen source ñoom ñoo koy révélé. te source yooyu mooy wane ni le circuit parallèle dafa feggoo ak le circuit. et le circuit formel dafa parallèle ak le circuit informel. d'accord ndax modèle bi nga xam ne moom
le Mouride doxee fi boo ko xoolee. C'est un modèle basé sur les réseaux sociaux religieux. nga xam ne boo xoolee bëri na transfert yoo xam ne ni ñu koy organiser réduction de coût lañ ciy jublu. waaye ni muy jokkalante woo ci diggante daayira yi ci diggante chaîne internationale yu commercial yi ci diggante maanaam élan de solidarité boobu noonu. xaj na lépp mënee su ko misaal waaye xam nañ ni ci xayma yi autorités yi. diaspora bi contribution am dana yegg ci 2500 milliards de francs CFA. loolu nag boo xoolee mooy autour de 10 à 12% du PIB. diaspora bi nag bu ma koy wax xam nga ni murit yi fànn gi ñu ci féete mu locomotive lañ ci. dëgg it doy loolu tam lu leer naññi la. tey saal bi ni nga ko gisee ñi mu feesee nii li muy wane mooy ndakate culture ci boppam mënees na koo yóbbu fépp ndax sëñ Tuubaa sëñ Blaat dafa waxoon ni Touba mooy dëkk bi ak li ci aj waa Touba mooy ñi yaakaar sëñ Touba ak fu ñu mën a ne tey dafa mel ni fii dañ koo transformé Touba. dëgg te loolu ci dimension économique sax dafay feeñ. benn diaspora bi. dañuy xam ni c'est diaspora la bu entrepreneuriat boo xam ne bii ñoom ñëpp kenn ku ci ne dafa am liggéey boppam moo ko fi baax. liggéey boobu nag dimension philosophique bi maanaam ci dafa nandalu ci njàngaleem sëriñ bi nga xam ne liggéey dafa doon jaamu yàlla ba tax na ñoom en bandoulière loolu la ñuy yenu indi ko fii kon mel na ni diaspora bi les contrôles des circuits commerciaux ci Mouride loolu aussi itam lu fës la lu ñu nangul la circulation rapide de information ni ñu jàllee ci réseau yi moo ko waral muy daayira bi kon aspect wu entrepreneuriat bi aspect la boo xamante ne bi bu ñu mën a jàppale. deuxième aspect bi moom laa junj sant muy aspect wu transfert yi ci impact ba tey transfert financier yi nga xam ne day jógee fii ci diaspora bi di dem ci biti réew au delà de ni ñu ko xaymaa ni mu toll dafa doon loo xam ne li mu mën ci Sénégal booy évaluer PIB wu Sénégal da ngay jël consommation jël investissement jël les dépenses de l'État jël comment dire les exportations moins les importations nii la ñuy calculer PIB léegi nag boo xoolee démembrement bu ci ne agrégat bu ci ne ci biir PIB boobu boo ko xoolee diaspora bi day mel ni da ci dugal lu xam benn wàllu consommation des ménages ca réew ma dépenses yi ñuy yónnee ngir soutenir réew ma mooy tax def kër yi mën na jënd mën a jaay mën a dem jëndi dara muy tabaski wala korité wala dépense quotidienne yi tey jii dépense yooyu noonu consommation bu ñu ko dee wax mel na ni diaspora bi li muy def li muy ciy joué lu am doole la beneen chose mooy diaspora bi yamul rek ci yónnee ngir ñu tabax kër wala ngir ñu jëndi ngir dundal famille waaye day yónnee ngir investir ndax deuxième kiiwu PIB bi moom mooy investissement des entreprises kon kenn ku ci ne yaa ngi am mébétu ñibbi wala yaa ngi am mébétu taxawal dara Sénégal am tànk fii am tànk fële te loolu dañuy gis ni tam dafa nekk diaspora bi xataa ba ci les dépenses de l'État mu nga xam ne mooy troisième démembrement bi nga xam ne état moom ñaare bu niché ba fexe fay ay fournisseurs yooyu fay yeneen fournisseur xaalis bi day circuler banques yi dañuy am liquidité su ko defee xaalis buy circuler économie day noyyi te loolu état rek moo ko mën état boobu day am ay partenaires yoo xam ne yi ci biir diaspora bi donc récemment le premier ministre ñëw na fi gis gi mu gis ni diaspora am na njëriñ ci wàllu googu moo tax mu ñëw fi donc diaspora mën na influencer encore troisième démembrement boobu may wax noonu nga xam ni troisième pied bi nga xam ne moom mooy les dépenses de l'État ñeenteel bi nag ba tey nga gis ni mooy les exportations mooy les importations diaspora bi mën nañu toog fii fexe ba bii jóge fii di dem fële loolu importation la waaye mën nañu fexe ba seen entreprise yooyu ñu taxawal ñuy jëlee foofu di indi fii ndax tam di jaay Sénégal ak ay markam kon boo ko xoolee ci wàllu gàtt ci wàllu PIB gis nga ni mën nga faa évaluer diaspora bi seen taxawaay donc deuxième wax naa la diaspora bi ni ñu doonee ay entrepreneuriat bi ñu taxawee ci diaspora bi maanaam doon ay liggéeykat wax naa la transfert bi mais ma dikk nag ci fànn bu am solo ci wàllu murit gi mooy ni ñu lëkkalee seen bopp ak dëkk bu mel ni Touba nga xam ne tey jii Touba mën nañu wax ni li fa am yëpp ci wàllu développement urbain ak ci wàllu développement commercial
loxo diaspora bi parti bu rëy da cee ne. dëgg it boo xam ne bii mënee su ko cee dindi suñ ko ci dindee di ngay gis ni li ciy manqué day bari. kon taxawaay boobu itam philosophie bi moo ko wund moom mooy gëm gi ñu gëm gi dañ fee nekk te nekkal fi sëriñ. gëm gi ñu gëm ni ay ambassadeur lañu te gëm gi ñu gëm ni buñ fi nekkee it yàgg Touba moo tax ñu taxawal foofu kon nag liaison bi ñu am ci Touba moo ëpp solo Touba nag c'est un port sec su ma lay wax port sec. mooy port boo xam ne amul géej. d'accord loolu mooy benn ëpp la boo xam ne. tey conteneur bu jógee fii ci bitim réew. waaw ak si Dakar. daanaka lu ñu ko ubbi Dakar day dem directement Touba. ki nekk Fatick day ñëw Touba jënd si marchandise ki nekk Saint-Louis day jënd si marchandise ki nekk Kaolack da koy def si ki nekk même Dakar sax ci yenn marchandise dañ koy ñëw di ko jël si. donc noonu muy polariser le commerce ci biir doon deuxième ville économique ci Sénégal ak ci wàllu population. loolee itam boo ko xoolee dimension apportu diaspora bi da nga ko ciy sentir ndax conteneurs yi jógewul fenn furul bitim réew. dëgg kon relation boobu ñu am ak Touba relation la boo xamante ne bii bu am solo la. tey boo jëlee donc màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Touba lu jëm ci hôtellerie lu jëm ci transport lu jëm ci logistique lu jëm ci commerce ak fànn yu bari da ngay gis ni daf diaspora bi dañoo am jeexit ci organisation ak financement wu màggal go nga xam ne tey loolu itam lu am solo la ndax damay faral di wax ni màggal Touba boo koy évoluer rek ci dimension consommation rek da ngay xam ne dafa bokk ci li nga xamante ne dafay rouler économie. mënees na cee wax lu bëree bëri waaye nag bokkul la maa xàll bi iktifaay xayrun minal kasbi. ndeysaan macha allah moom de wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci jot a jukki lekk. dafa am solo lool ndax it day nekk loo xamante ni. ma parfois nit ki mën nga di doxal dara. waaye impact bi réellement sax doo ko bàyyi xel. tey lu mel ni rek en général exemple bi nga jël ci màggal Touba bi. tey mën nañ ko jël rek ci lu ndaw ci màggalu xasida gi. fi mu ne nii. muy hôtel yi ñu jël salle bi ñu loué berne yeeg yooyu yëpp di ànd ak moom. waaw xam nga mooy wan ni rek maanaam murit gi moom. li muy def sax Touba. tawféexu sëñ Touba tax na sax. mu koy def amaana sax ci yeneen dëkk. ndax taxawal yi ñuy taxawal liggéeyal sëñ Touba bi. moo tax moom macha allah daal ni ñu ko wanee nii moom. ak it ni ñu ko décortiquer amal ngeen njëriñ tam réew mi ngeen nekk. réew mi nekk waaw kay. ndax jënd ak njaay yéen a ngi koy def. dëgg it. yéen a ngi investir ci réew mi. dëgg it. yéen a ngi ànd ak ñoom ci fànn yi nga xam ne ñoom bu ñu xoolee dañuy xam ni seen économie mi ngi bouger. moo ñu bouger te murit yi ñoo koy bouger. ma terminer rek peut-être sur une chose. boo xam ne bii dafa am solo. ci wàllu yoonu murit. dañoo war a dugg ci xasida yi. xam nga Cheikh Anta Diop dafa wax ni. différence entre un peuple. waaw ak une population lenn rek la. peuple dafa am benn ciment bu leen lié. d'accord mooy ciment boobu mooy la conscience historique. li ñu bokkandoo te mënuñ ko séddoo. ok alors que population agrégat d'individus la rek ñu dajaloo amuñ conscience boobu. conscience boobu ñu am ni ñun benn peuple lañ ci Sénégal. conscience boobu moom laa gis répercussion à travers la journée xasida. macha allah loolu aussi itam lu mat a bàyyi xel la. d'accord dañuy wax ni modèle murit bi. c'est un modèle d'organisation économique communautaire bu efficace boo xam ne bii. dafa am njëriñ lool te yaakaar naa ni lu ñu mën a roy la. dëgg it ndeysaan jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba xam naa nag moom dañuy dugg rek ci xasida yi. waaw ndax ku wax bisu xasida. waaye tamit invité ab Cheikh Ahmadou Bamba. waaw moom faaw rek ñu laaj ko ci xasida yi. waaw te it daa mel ni question bi yàqamti nga ko lool daay. bëggoon xam rek sa rapport ak xasida yi daa mel ni moo yow ak xasida yi moom terkal la. waaw xam nga 90. laa duggoon ci Hizbut Tarqiyyah. ndeysaan. bu fekkente ne dañuy évoluer ci Sénégal. kuréelu xale. bu njëkk a jàng ci événement. kuréel googu kuréelu Tamba la cellule Tamba boobu ay xale rek a fa newoon. ndeysaan lu ñuy wax Moussa Faye jiite ñu. ndeysaan kuréel googu maa ko doon jiite. donc bu njëkkee jàng Touba. ci la waa Dakar tam ñuy def branché leen ñu commencé am kuréelu ndaw. ndeysaan kon mën ngaa jàpp ni kuréelu pipi yi. waaw ci monde bi. waaw maa ko njëkk a jiite. ndeysaan. boobu ñu ngay jàng. mooy bu sëñ Gassama. waaw Gassama 1 xam nga Gassama am na ñetti mooy. waaw Gassama 1 bi mooy. yan moolo ndeysaan
boobu lañ doon jàng boobu ay gone. ndeysaan waaw nga xam ne buñ fa jógee. waaw ñëpp daal di inspiré wu ci ñuy kuréel pipi daal di bari. tabarkalla may dox ba dugg université. waaw intégré kuréel 1. ndeysaan Ablaye Diop tey ci suba. bi ma gisul bi ma fi déggee daf maa woo ne ma dégg naa la ci dëkk bi. waaw ndeysaan sëñ Ablaye waaw. maa bokkandoo woon kuréel. ndeysaan ma bokkoon nag ci ñi doon jàngale nag. ndeysaan jàngali daaj. macha allah loolu su ma ñëwaatee fii nii. nga xam ne loolu man def naa ci ay ati. su ma ñëwaatee fii nii damaa ñëw ci sama écosystème. ndeysaan dëgg it. ndax amul benn daaj bu ñuy yëkkati boo xam ne doo ko mën a yeggali. amul tam benn xasida boo xam ne xasida yi bari na. waaye ci bari si ñoom. waaw ndeysaan. buy buñ ci tàmbali mën naa ko yeggal. dëgg ndeysaan ndax nag sunu ndaw yëpp dañ koo sànq. ci loolu ndeysaan donc man su ma ñëwee fii li xale yi di wax. waaw naan 15. xasida yi ci la ñuy ñeensee ñun. waaw di ci noos ci la ñuy noosee ci la ñuy yéegee. waaw dëgg it ndeysaan. xasida yi nag moom. yéegukaay la. ndeysaan wasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama dëgg it nee na dana yeggale nit ki fas boromam. wolif sax nag muy dugg xalwa. ndeysaan ak di def yoo xam ne yii te dëgg-dëgg mën na koo lor sax. dëgg it ndeysaan. kon nag suñu rapport ak xasida yi rapport bu naturel la. ndeysaan dañoo xim mi rek nekk ci xasida yi. waaw góor. nekk ci di ci jàng. kuréel pipi ba kuréel mag ba kuréel 1. ndeysaan ñu xam ni ci. waaw góor Ahmadou Touba ñaan moom boo ko bindee rek. waaw sëñ Ahmadou tarkalla ndeysaan tarkalla moom loolu de moom sëñ bi tawfeex la rek te it loolu ci nekkoon teew la nga nekk ci sa njàng ba tey fi mu ne nii nga doon ab commissaire aux enquêtes économiques macha allah daal sëñ bi lii moom mënul woon ñàkk moom wax dëgg fa yàlla sa rapport ak xasida yi kon moo tax daal màggal xasida yi tamit nga teewul ko loolu day wane bu baax rek di ngay dund xasida yi daal xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga tàggoo toog ak sunu mbokk internet yi ñuy suivre ci télé bi di TDI yi. waaw tàggatoo bi weesu wut daal li ëpp solo mooy ak taalibe maanaam koo mën di doon ci këru àddina charme bi daal mi ngi ci nga doonub taalibe. ndeysaan. nga doonub taalibe te nga fexe nga doon koo xam ne ku tegu ci yoon ga. ku dégg mbindum sëriñ bi la. jeunesse bi it li ma leen di digal. li ma leen di encouragé mooy sëñ bi dafa ne yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal. faqaddimu ta'alluman ala amal yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce. na ngeen jiital xam-xam ci jëfe. ndeysaan kon xam-xam boobu sëriñ bi. waaw dina ci ne wa man nahaakumu ani ta'allumi. fa huwa xalifatullahi lil wujud. képp ku leen ko teree sàkku kooku liet naaw seytaane la ci kaw suuf. dëgg kon mel na ni xasida yi pour gën koo xam. dañu gën a fonk majalis. gën ci xuus bu baax a baax. ci diggante tasawudu sixaar tasawudu shibaan naxdul xadaayilha jawharu nafis munawwir masal lépp rek. nga xam ne dana tax ba ñu gën a dem man loolu laa leen di digal di leen sant di leen gërëm vraiment di rafetlu lii rek ndeysaan jërëjëf xam naa ni dana gën a yaatu ci yeneen incha allah dina gën a yaatu ci yeneen émission ñoo ngi sant bu baax a baax sëñ Ahmadou Touba Niane ci teew gi nga teew ci màggal xasida yi waaye tamit waxtaan bi nga sekk ak ñun ci plateau bi wan ñu impact économique bi nga xam ni moom la murit yi am ci diaspora bi ñoo ngi la ciy sant bu wér a wér mbokk yi kon nii rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen tey ci bis bile muy 11e édition màggalu xasida yi borom Touba yi nga xam ni fi moom la ñuy amal fii tey ci diwaanu Paris xam naa di béggee ak sant bu baax sunu sponsor yi nga xam ni ñoom la ñu àndal couverture bi muy banque islamique waaye Libon nga xam ni ñoom ñoo ñu gunge pour couverture bi ànd koog waa TDI waa kay jërë ngeen jëf kon ci kanam incha allah. وبخليلك إبراهيم يبلاه وبكليمك موسى سالم خليل وبصعيب وإسماعيل يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة